Mamadou Diop ci géwélu xaas bi nga xam ne nii yaakaar naa ne réew mi moom diw baax na te amul géwél mosoo koo dégg réew mi koo dégg ñu ko fi wax rek géwél bu baax a nekk ci wetam Mamadou Mamadou Diop ñu tuddee sa waaj yi nga xam ne nii Abdoulaye Diop xaas bés bu mag ca arène nationale jamee koy tuddee ko la ca décembre bi muy bés boo xam ne ni tey jii yéen ñëpp ñu ngi leen ciy xaar lan ngeen koy waajee ak nan ngeen di waajee bésu Abdoulaye Diop xaas Mamadou Mamadou kuy xaas laaj ñëwoon ci ko ma sawar si Abdoulaye Diop xaas bismillah yi ñu dénk soxna Sumbulu Bàcc nu baam yaay maam Jaara ak yi Pape Sène muy taxaw kii nag mooy Abdoulaye Diop xaas nga xam ne nee naa ko moom laa tuddee woon xaas min xaas xaasita mooy borom masala mooy borom musle day tontu masala day musle tuddee ngeen drapeau bi koo xam ne yàqoo leen drapeau bi te le 11 décembre jotee bu ñëwee arène nationale di nga xam ne yàqoo leen drapeau bi fayul boppam ci réew dëgg la dañ ne Sénégal bu mu ne mokk lu mbax mu daw dem Gambie ñu ne daal làqatu ji mu rajaxi Gambie ñu koy laaj ku dem gis convoi bi ko topp Gambie xam ne Cheikh Abdoulaye Diop xaas marqué na empreinte ci réew bi fayul boppam kii ko dimbali Cheikh Anta borom Daaru Salaam ka bàyyi si mbir maamu sama turandoo maa moom dañoo bokk wéeruwaay nag dañoo bokk Daaru Salaam mu fonk ma nag jox ma sama wàccuwaay bëgg ma loolu këram gi am ñu fi sax interdit maa communicateur yëpp ànd ci dëkk yëmbal baa nii ak jànkatu xasida yaa ngi nii ci ginnaaw kër la boo fekkee communicateur fekk fa ay jànkatu xasida kër ga naat na ndax ñooñu moom ku leen bañ ku leen kër guñ du dem du naat te moom ñooñu lay fréquenté ñun communicateur yi ñooy xaritam ak jànkatu xasida yi kon nag Jamaïcain woo nga naat kuuxum soow kii nga tuddee dara bu jóob la sant la jori maam da taw du dellu ginnaaw kenn du ko bàkk te du fay ku ko gañi mu mat mais Abdoulaye Diop xaas ak ay nitam yaakaar naa ne nit bu amee ay nit yaakaar naa ne war naa mën a gis ay nitam taxawal ko yéen ñi nga xam ne yéenay ay nitam te yéenay fekk teranga ji muy def ci banlieue bi yéenay fekk muy taxaw doomu aadama yi yéenay fexe muy jàppale néew di doole yi Abdoulaye Diop xaas bésam nan la war a mel neex xumb am mbooloo bu la 11 jotee fii le 10 lay tàmbalee fees xam naa ne le 10 fii dootu am day am circulation moom saa bu wootee am circulation loolu yàllaa ko doon saa bu wootee mu am circulation yëpp bëggee nag xam nañ kii xaas ba mu jëlee Sumbulu yaakaar naa bis boo ko dem xam ne kii am na mbooloo bis bañ bàkkee ba ñu waajee taal oto yi jëm Pikine ñu ne gën a ñu ne Sumbulu la ñuy ñaay keroog xam nañ ne borom xaas ma woote waaye nag ba lamb jotee ba le 11 décembre ba ñu délégation bi jël convoi bi te Pape Sène ne ca kanam ñoom kaatim jiitu ñoom sii woon topp ci bu sa waaye de tere nisaan bu weex bi nag ba tëpp ci digg bi ñu xam ne jàmbaari bu liggéey arène nationale dina xam ne dina ñëw xam naa ne keroog dina gis ma def loo xam ne gëj naa ko bu arène bu la lancé sama jaaj yi lay génn sama jaaj yi lay génn xam nga arène nationale nag dafa recevoir ku nekk waaye recevoir bu Abdoulaye Diop xaas léegi nag bu la lancé bu communicateur des banlieues yi ñëw waaw ma jiital leen ñu topp seen ginnaaw jàngatu xaj dañuy summeeku mekk ay communicateur kuy waaj ana waaj xaasa